taxawaayu yaay ci doom ju jigéen taxawaayu copier la. Soxna Faat Ja moom Serigne Touba moo nekkoon taawu Serigne Touba yoroon na ay saabajan yu bari waaye kum ci masa bërgël amul daana leen liggéey loo waaye da doon ànd ak ñoom liggéey boobee ndax nee na koy jàngal liggéey day fekk yow nga xam liggéey ba noppi ñëw di ko ànd ak moom ngir fu mu yàqi nga ne ko du nii. doom yi nañ leen jàngal liggéey daa bokk ci taxawaayu yaay ndax bari na tey jii jigéen ñu sëy yàgguñu bu ngeen xoolee divorce yi am ci Sénégal ni mu bare nga xam ne chaque année région Diourbel mooy jël première ci divorce yi xaw ma nag Touba la bàyyi ko xaw ma li wér région bi waaye xam naa ne daal moom région Diourbel chaque année moom Touba kii Diourbel moo jël première ci ñi gën a bari taste te xaw ma nag sondage bi fi mu gën a bare waaye xam naa ne bokk na ci cause ya li tax loolu di am mooy ñàkk a waajal gone yi ndax gone koo xam ne sangu diwu sina xamoon ni ñuy toggee koo ci jox ne defal ma nen sax xamul ni ñu koy omelette ma kooku bu xëyee xëy ñu maye ko ñu muur ko mu sëy yi ma kooka moom ndax dana toog ke sëy ba ndax borom këram buy seenu ci moom mu toog ko mu lekk mu dem omelette sax mënu ko waaye mën naa sañse mën naa sinap mën naa def lu ne mais est-ce que kooka dana yàgg ci sëy ba mënul yàgg ci sëy ba ndax bu ko jëkkër ja bëggee it mbokki jëkkër ga duñ ko may ndax mënul ñëw ci kër gi mënul a toggal borom mu lekk mënul a toggal borom këram mu lekk ñu koy bàyyi ca kër ga te ñu ca dañoo yomba am kàddu yu ñagas yi ñuy tontuwaat jàngaluñ ma lekk kii togguma togg indiwuma fee kii laa gëma moo ma fi indee moo du laa gëm mais loolu bu amee rek taste yi bari te loolu li muy doon mooy sa doom la nga ko gëmloo mooy jàng kese ndax man am na benn parent boo xam ne daa taxaw ak soxnaam ne ko sama doom di jigéen ji nang ci génne sa loxo nang ci génne sa làmmiñ santu bu ko liggéeyal dara moom man may borom këram buy liggéey man la war a liggéeyal waaye bul liggéeyal sa ndey tus bu mu doon fóot bu mu doon dara am njàng doom laa la sant mais kooka est-ce que góor googa jàppale na yaay ji ci yaru doom ji te moom carrément daa def baaraam ne bul laala ci sama doom ji jigéen ji am njàng laa ko sant kooka bu xëyee tey mën nañ kaa limal ay jëkkër yu bari ndax bu mënul liggéey mënul fóot mënul togg mënul dara kan moo koy tey ay yoon mënoo ko bés bu toogee gisoo mu xeeñ neex rek da ngay daal ndax damay wax ne mbub mu rafet boo xam ne daa tege ci cër yu tilim du waaj mbub mu rafet mu tege ci cër yu tilim du ak waaj mooy day am ñoo xam ne yàlla bu dogalee ñu xees doo leen mën a xamee ñi nite da ngay gis koo xam ne xelam dem na bu yàgg waaye xeesaaya tax ñu koy boole ci ñi nite xeesaay ndax dox bu xees neex da lijjanti am na ci xale yoo xam ne nag loolaa leen daf xees nañu lool waaye nag nekkuñu fi dox bu xees neex da lijjanti ndax toujours dañ koy jàpp ne ku nite la ndax xeesaay gaa lay sànq mooy xale yu jigéen yi dañuy rafet waaye duñ mën a sëy ndax dañ dul xam sëy ndax dañ leen a waajalu kon yaay yi war nañoo xam ne kon ñoom ndekete ñooy sauvetage bi jiitu ci sauver seen doom jàngal leen lépp lu aju ci li jigéen war a xam te encadré leen ci nampatal leen ci ànd ak ñoom ca loolee waaye bu fekkee yaay joo xam ne talul doomam nag ndawtal tuur rek maa ngi dem fee damay jëndi bagage gone yi rek a fii des est-ce que kooku mën naa yar kenn marchandise lay jëli Touba su ma ñëwee damaa ñibbi si son acak bu fi kenn jege tey damaa tas sama nangam rek mais kañ la gone gi yar comme jàngal nga ko ni ñuy tëddee waaye di nga ko jàngal ni ñuy lekkee tëddiin sax dañ koy jàngale tëddiin day am taxawaay bu yaay di bàyyee xel fuglu ci njabootam
am na xeetu tëddiin yoo xam ne boo ko mosaa tëdd ca mag ña dañ naa la bii tëddiin baaxul te fekk dafay am xikma bu ci nekk ndax buñ la nee dëpp baaxul xam nga gone bu dëpp ci suuf lu ne mën na kaa jàmm xotti bu teel lañ set ñu ne la dëpp te daay dëpp baaxul te fekk dañ lay protéger ndax dañuy bañ am lu la jam ci biir ndax biir dafa baljet ya ca nekk baljet ya nekk ci biir dañoo compliqué bu la ca dara jamee mën nga caa lool mag ñi aaye la tëdd li nga xam ne mooy dëpp jaaxaan am ñu koy bañ ndax jaaxaan ñaare borom bu ci tiitee mën naa lor boppam ñu ne la bul tëddati jaaxaan ndax jaaxaan nit mën na cee tiite rek départ mbëkk foo xam ne mën na faa loolu moo tax ñu digg na ci deel tëdd ci lan wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmoñ moo gën ci ab tëdd wetu ndeyjoor moo gën boo mënatul am wetu ndeyjoor nga am tëdd wetu càmmoñ moo tax bi nga digalee ni ñuy tëdd dalaa jàngalit gone gi bu bëggee lekk na nga ko digal mu raxas ay loxoom ba mu set sukk ndax mooy teggiin waaye téye ndab li moo nekkoon ca mag ña bu njëkk waaye xool fi muy lekk te yem ci palaasam lii mooy ni ñuy jàngalee gone lekk na raxasu ba set sukk téye ndab li xool ci kanamam te yem ci palaasam mooy yem ci li mu lekk kon taxawaay yooyu nga xam ne ñun biñ ci bëgg a gën a yaatal dëgg mooy yaay asalaamaaleykum waa jàmm rek ñu ngi nuyu kilifa bu baax si Abdou di la dalal jàmm bismillah kon liñ bëgg a gën a yaatal mooy waajur bu jigéen ban taxawaay la am ci doomu bu jigéen moo nekk dëgg-dëgg nag li ñu tax na jóg juge bi yëpp mooy loolu ndax li tax li yàlla wax ci yar jigéen waxu ko ci yar góor yàlla li mu wax ci yar jigéen waxu ko ci yar góor ndax li tax mooy jigéen mooy société jigéen bu baaxee société baax waaye jigéen bu bonee société boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax diggée na ci ay neexal ci ku am doom ju jigéen benn mbaalu ëpp benn taxawu ko ba mu am borom kër te wàccul aw yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow man xëyam maag yow ay bokk aljanna boole nii baaram yi loolu yombu ku am doom ju jigéen taxawu ko taxawaay bu mucc ayib te tarxiisut wàccul aw yoon yeneen bi nee na yawmal qiyaam maag yow ay bokk aljanna loolu yomb waxu ko ci góor ndax li tax mooy jigéen mooy dénkaane suñu borom yàlla nit ni mu foore yàlla ne duma ko dugal ci biiru góor ndax góor na ma ko bindee mënu la yor loola responsabilité boobu mënu ko waaye jigéen ni ma bindee yaram yu nooy binde ko ak dal binde ko kooku rek moom laa mën a jël nit comme moom ma dénk ko mu yore ko juróom-ñeenti weer foofu nag dafa am sew-sew bu rëy gu ci nekk ndax jigéen dañ ne fi mu tàmbalee wan awloo foofu la war a tàmbalee sécuriser doomam ndax dañuy wax ne jigéen bu nekkee jigéen merloo sëriñam ci biir nekk gi mu nekk jigéen feek borom këram meram fiixul giiful mu ngi posañe doomam ci biiram ak jub dana ko jafe ak baax dana ko jafe waaye nee na it jigéen bu demee ba imbi di nampal doomam na moytu na def très attention ci merloo borom këram ba pare walbate ku jël weenam jox ko doomam mu ngi posañe doomam ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa wax ne bépp yaay joo xam ne daa nampal doomam merub sëriñam
bu baax amee ca gone gi ndogal bi yàlla waaye yaayam fagulu ko ko bu baax amee ca gone googee ndogalu yàlla la gum namoon la waaye du pagguteefu yaayam kon muy lu mat a bàyyee xel kon jigéen daa war a xam ki mu doon boo dee nampal sa borom kër mer bala ngaa nampal sa doom na mer ma giif lu mu xiif xiif fexeel ba na anteeg moom bu mer ma giif nga door a jox sa doom sinon poson nga koy jox lu mat a bàyyee xel la lu mat a jàppale it ndax li tax mooy dañu na wax ne weñ baa nga bañe ca mbañaxaan ba kon bari na gone gu ñàkk ab yar ca tàmbali bala moo tax ma bëgg ñu delloo foofa bu pare mbokk yi xam ngeen ne jigéen taxawaayam ci doomam ju jigéen taxawaay bu war a motale la mooy yaay jooju dafa war a doon ku yeewu jamono ji bañ ko fee bàyyi ndax yaay joo xam ne jamono ji da ko fee bàyyi mënu la yar ñuñ jamono tey koo xam ne xamul ci téléphone dara xamul téléphone buy vivre xamul whatsapp xamul dara bëgg a yar koo xam ne lépp lu mu bëgg a def mën na ko def ci téléphone xamoo ci dara yar ba dana jafe lool ndax yar ku la gën a yeewu lu metti ak lu jafe la koo xam ne lam xam-xamoo ko la mu mën mënoo ko kooku boo ko dee yar faw nga jéem a yeewu jéem a nandite donte nandite gi sax forcé ko te ànd ak tey da ngay forcé nandite gi pour sa doom jàpp ne xam nga li xew waaye bu fekkee da ngaa ñëw ne yeesaaral rek téléphone bi bu mu la jox ma ne man de téléphone xaw ma ci dara lu dul tey nga dee ndax lépp lu mu bëgg a tee def ëllëg ci téléphone bi la koy jaarale turule la parce que toujours da ngay bañ da ngay doon ku xam waaye bul nangoo nekk mu koo xamul ndax sinon gone gi bu xamee ne xamoo rek li mu bëgg a def dana ko def kon yaay ju intelligent moom la war a doon faw nga yeewu waaye faw nga doon ku teey ndax bari na koo xam ne ñàkk a teey a tax mu yàqoog doomam ndax gis nga muy def rek mu yuuxu ko ab yar kenn du yuuxuwaate ci yar booy yar ba nga am taxawaay ci sa doom da ngay ànd ak dal soxna yu baax yi dal lañ doon lijjanti luñ mën di lijjanti waaye mosuñoo lijjantee dara ci xët-xët mbaa fitna sa doom da ngaa war a fexe ba mu rus la te bañ laa ragal kii yare day fexe ba doomam rus ko waaye bañ kaa ragal ndax bés bu la ragalee bu la gisul toj njaay waaye bés bu la rusee nga nekk fi ak nga nekk fee nekk day bàyyee xel ne lii de bañum rus la sama yaay nangam ak nangam kii yar itam day doon koo xam ne du yare ci mpeñ yare ci mpeñ day tax day tax ki nga yar ñàkk jom koo fekk ci ay nawleem di ko xas di ko saaga loolu bu yàggee day tarkiis bu tarkiisee nag dara dootu ko sax bu boobaa yar da koy jafe yar da koy jafe kon kii yare bu mu yare ci mpeñ bu mu yare ci ëtt rawatina muy kër gu mag bu mu yare ci ëtt ndax damay wax ne wax njëkk kum yaru ci ruq ya ci mpenc may doo fa yaroo ndax mag ñi dañuy wax ne jëmm joo xam ne daa nar a am barke mbaa ba bopp bu nar a am barke nopp yuy dégg ndigal a cay sax bopp bu nar a am barke nopp yuy dégg ndigal ñoo cay sax kon kii yare foo mu doon ki xam ni fi muy yare du fekk foo fekk sa doom rek war nga kaa mën a bàcc ngel mooy rusloo ko xas ko doom am na foo xam ne bu fa tolloo danu doon kuñu foo xam ne foo ko fekk rek saaga foo ko fekk xas foo ko fekk wax kaddu gu ñaaw na bari na ko wax doomam kaddu gu ñaaw mu delloo la ko ne ko ci yow laa ko gisee te booba wax nekk xam yarin moo ko sabab kon yarin dafay am méthode ay manahij muxtalifa la kii yare it muy yaay jooju war naa doon kuy waxtaan ak doomam te bañ a umpale ak moom muy lu jafe nag ci sunu jamono ji ndax doom ji jigéen day miin yaayam toog ci wetam waaye bés boo ko miinalul sa bopp fu mu dem dafay yàqoo waaye du fa defaroo doom ji jigéen pegug yaayam mooy kaaraangeem bés bu soree keppaarug yaayam lu ko daan rek day yomb lu ko sànq day yomb lu ko gondi day yomb ñu bañ ki yare it du gàttandul gone gi àddina aka bari
maanaam gone gi ñu bari ci njànq yi léegi dañ leen di anticiper seenug njànq maanaam avant ñuy àgg ci xam lii ak njànku fekk na seen yaay yi gàttandul nañ leen njànku installé ko ci seeni doom te matagul loolu bari na lu bari lu mu jafeel ci yar gi yàq ñu gone yu baree bare ndax yootu lu jotagul day sànq gone ndax gone gu dem Dakar ñëw rek nga jàpp ne jànq la loolu am na lu bari lu mën a yàq ndax li tax mooy gone yu bari dañuy jàpp ne kon rek dañoo war a def la mag ñay def te jotagul ci ñoom loolu nag bu ko teelee dugg ci jéem a inspiré jéem a nekk teel a nekk ci roy mag ñi mën naa am lu bari lum galfañ ci moom mën naa am lu bari lum yàq ci moom kon kooku bëggloo sa doom àddina rek a koy waral boo xoolee saa bajan yi doon am soxna Ami Fay jaar na ci gaawaan daa nga dem ba mata sëy te teewul dañ lay watam neen mata sëy dañ lay watam neen léegi nag gone gu feragut sax yaay jaay njëkk a wax sama doom bu ko kenn watati mu ngi commencé di ko def ay let di def yëf te feragut de te nit daana dem ba ñu muur ko mu mata sëy laa mata sëy dañ koy wat ab nen ngir demuloo ko àddina ndax àddina boo ko bëggee te mënoo ko xamoo ko dalay sànq yaay yu bari nag dañuy bëglee seeni doom àddina ndax gëm li ñu leen di gëm loo mooy sañse ak defar ba mu baax defar ba mu baax kan la ak koo koy defal loolu mot di bàyyee xel la te indi na jafe-jafe yu bare ci yarin bi kon yaay jooju faw mu doon kuy waxtaan ak doomam waaye itam yar googu yaay war a taxaw mboolem di wer gone gi la ak comportement gone gi war nañ ko jàngal ni ñuy xoole war nañoo jàngal gone gi nan la ñuy toogee da bari na gone yoo xam ne buñ toogee xamuñu sax ni ñu war a toogee te loolu yëpp ñàkk éducation rek la jigéen dafa doy waar tooginam dafa war a jekk waxinam daa war a yiiw doxinam daa war a teey te loolu yëpp ci yar lay dellu ndax contraire yi ma lim yëpp baaxul ci jigéen kon nag nañ xam xel ne jigéen ab yaram bu mu rafetee rek société bi moo ci bénéfice kon war na yar gone gi ci mboolem di ko wér ba ci waxinam da bari na gone yoo xam ne nuñ mën a mel waxay tax ñu dajeeg seeni goro mbaa ñu jote caag seeni borom kër gone danañ ko tooñ sax waaye waxinam tax mu gàddoo ci tooñ ndax wax dañ koy jàngal gone kon dañ ko war a jàngal ni ñuy tontoo mag waaye jàngal ko ni ñuy dalale gan ndax jigéen toogul kër yaayam toogul itam kër baayam kër borom këram la jëm te loolu waaj taay la bu laaj ci kan moo ko mën a waajal mooy yaayam baay mënu ko waajal lu dul xanaa lu yaay bëgg ci moom te muy lu jub mu jàppale ko ca ñoom ñaar ñu buñ ca àndee rek gone gi day néew doole waaye bés bu fekkee yaay daa bëgg baay di défendre ndax da kaa tuddee yaayam yàqu-yàqu rek lay jóg te bari na ñoo xam ne yaay dañ ko doom ji mel nii baay jëne sama yaay laa ko tudde bàyyil gone gi kon gone kat bu dee kaaw moom képp ku ca toppatoo te juboo bu kenn yedd kenn ndax ka ca jiitu moo jubal. Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV.